kon ñu nuyu suñu mbokk ñi nga xam ne ñoo nekk ci Sen TV l'officiel sama mbokk yi nekk si géej gi mool yi ma leen di nuyu baax ndax foofu lañ ñuy nekk di ñu suivre fajar gu jot mën naa tourner lii mën naa jël sama yëf. waaw jëlal si ma jël sama yëf. ay ja duy leen bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ñu suivre heure bii bu jotee ñu dikkax yéen ci li yéene kaay yi xëy fësal ni ñu koy defee bés bu yàlla sàkk door ko nag ak yéene kaay groupe des médias la tribune mooy yéene kaay groupe des médias anamu fu mu laaxu voilà la tribune yegsi na la tribune dafa ñëw ci président Macky Sall moom xibaar boobu la ñëw tey moom la andi ñaari maire yu nekk Yewwi Askan Wi ak benn maire bi nga xam ne ni wàllu askan wi wàllu la ñu nekk ñoom nag bàyyi nañu seen i coalition ñëw nañ fekk si ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ci coalition Benno Bokk Yaakaar moo tax nag yéenekaay bi ne Macky Sall crée une saignée donc dans Yewwi Askan Wi Ismaïla Kaba mooy maire bu Kotiari moom wàllu la bokk ki nga xam ne mooy Amadou Ba maire bu commune bu Balla Yewwi la bokk ki nga xam ne mooy Dame Bey Ba maire bu Njëmbeen Yewwi la bokk ñetti doomi pendanaar yi jël nañ seen i bagage roñ nañu dem nañu fee nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar kon nag mu ngi ma limaat tur yi wala ba bàyyi ma joxewaat tur yi ñii nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy déglu ci rajo yi ci oto yi yéen ñi nekk ci maygay ci tànganaay yéen ñi nekk ci seen i kër di ñu seetaan am na ñoo xam ne waru ñenn ñi wari nañu sama saa dañuy laqat doon tàng naa kay wala tàng naa yi fi guddi la alors yéen ñi bëgg a xam ñett ñi nga xam ne ñoo roñ-roñu jàpp leen Ismaïla Kaba maire bu Kotiari moom wàllu la bokk ki nga xam ne mooy Amadou Ba maire bu commune bu Balla Yewwi la bokk ki nga xam ne mooy Dame Bey Ba maire bu Njebeen Yewwi la bokk ñetti doomi ba mu defa ne demoo wala yow dema ko donc ñetti ñi ñoom dem nañu Benno Bokk Yaakaar te Yewwi lañ jóge waaw ñaar ñi nee nañu Yewwi lañu jóge kenn ki nee na kenn ki wàllu la jóge yéen kaay bi noonu la ko joxee ayca jokkoo tiiñal Macky nag ki ko woote moo di Bougane Gueye Dany bu gëm sa bopp Bougane Gueye Dany moom fi mu nekk nii si tiiñal Macky la nekk moom nag mi ngi woon sa dëkk Mamadou Fofana sa Géejawaay tey Mamadou Fofana laa jël tey moom sa dëkk Mamadou Fofana demoon tey sa Guédiawaye ak Parcelles Assainies foofu nag la doon jàkkaarloo ndaw ñi ngir tiiñal président Macky Sall la mu fa yëkkati ni ay kàddu moo di nguuru Macky Sall tey ji Yacine boo doon def journalu nguuru Macky Sall titre yi mooy grande ligne yi moom mooy mbirum corruption guerre ak soxorante defante méchanceté donc nee na nguuru Macky Sall li ko rythme fu mu nekk nii la ca gën a fës moom mooy guerre loxo si poos jowaat la sa poos ak poosu askan wi wala poosu askan wi ak sa poos waaye it mbirum defante xaxarante saagante méchanceté noonu la ñuy wax moom Bougane Gueye Dany loolu la waxee ñu ñëw ci assemblée nationale lu toll ci 172 députés la ñu waxoon ne la ñuy yokk lim gi waaye nag députés yi defante nañ ko raak ko ba mujj gi 165 députés la ñu am donc moom la ñu koy yóbbu donc piège la woon la ñu wax ne moom la ñu teg ngir nag yóbbu députés yi 172 léegi finalement 165 maa ngi dégg ñu ne bu fekkee 165 la plus fort reste que du am maanaam ñi nga xam ne ñu parti langaamu yi ñi am liste langaamu yi nga xam ne benn pourcentage boo ko amee rek mën nga langaamu quoi am benn député kon loolu baat dañ koy éliminer ko am na si ñoo xam ne du leen arrangé de parti yi amul doole du leen arrangé de kon nag gannaaw ñetti ñooñu dem nañu waaye jàppale ne kon Walf Quotidien daf saa gën a ñëw Walf Quotidien dafa ñëw nii législative yi fu mu nekk nii doole doxul jàmm waaye malet it doxul jàmm maletu xaalis maletu xaalis doxul jàmm mësu ko dox waaw nee nañ du xaalis mooy def mbégte waaye xaalis ubbi na bunt bu ne yóbbu na ku ne buntu mbégte nee nañ l'argent ne fait pas le bonheur waaye nag xaalis wér de nee nañ les mallettes de Benno en circulation si législative yi temps yi daal gars yi seen i mallettes la ñu yor dugg ci gox yeex goxaan yi di ronki ku ne xam naa ne ñett ñee ronki nañu leen waaye nag xaw ma am mallette baa fa jaar xaw ma du fa jaar de waaye mais Djibril Wade moom bokkul ci ñooñu ronki xanaa moom bi maire bu kii Biscuiterie ronki dañ
en tout cas seen manette la ñuy yor waa Benno Bokk Yaakaar jamono ji di dugg ci dëkk yi gox yeex goxaan yi ruq yeex ruq-ruqaat yi ci législative yi comme ñoom nag daas nañu fanaana ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllu transhumance maire victorieux au local Macky détourne les suffrages donc yow da ngay gagné ba noppi nag askan wi daal di lay askan wi voté la ba noppi nag ñu dox ginnaaw nga jël soppi li nga xam ne moom mooy sa nga féete jeex ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall yéen kaay bi ñëw na ci waaye nag bu ñu ñëwee ci Vox Populi dafa ñëw ci Guy Marius Sagna candidat la ci mbirum député ci biir Yewwi Askan Wi Guy Marius Sagna nee nañu moom candidat la ca Ziguinchor moom moo bëgg na nekk candidat Yewwi Askan Wi ci législative yi ndax nee na li mu doon xeex 20 ans Mamadou Fofana loo wax déedéet à suivre. non ñëwal non à suivre non temps bi moo ñuy xoj à suivre. non xojaguñu de ñoo ngi ci temps bi. allez-y je vous en ba suba incha allah. Guy Marius Sagna de nee nañu moom samp na ndëndëm ci législative yi foofee sa diwaanu Ziguinchor ngir nekk candidat ndax nag nee na li mu doon xeex ci mbedd mi war na ko mën a xeex sa assemblée nationale mais Guy bu demee assemblée est-ce que dina amati jot mbedd mi wala da koy xeex assemblée nationale. non Guy grave. ah mën na génn ba tey di gunge askan wi ci raak yeex yooyu ci mbedd mi boobaa nag wax fa dëgg heureusement sax boobaa mbirum police ak kii dina ko épargner kenn du ñëw rek fungaat yóbbu moom mu jég léegi dafa dem ba miin auto police bi pick-up bi. moom manifestation ba amee moom mën na ubbil boppam buntu pick-up bi sax daal di dugg. dem toog te xam ne dañ koy jàpp voilà moom donc moom mooy candidat Pastef si candidature bu Yewwi Askan Wi sa diwaanu Ziguinchor Aïda Mbodj mi ngi ñaawlu mallette bi nga xam ne mooy dox ci dëkk bi mallettu Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne mooy dox ci dëkk bi di ronki moom nee na mi ngi ñaawlu bu baax façon bi nga xam ne moom la président Macky Sall di defee donc moom Aïda Mbodj noonu la xam ne loolu ko ne politique am rek gars ah kii buy politiquer mallette kii di politiquer ay wax donc ñoom ci boppam nee nañ ni muy doxalee neexu leen achat de conscience bi baaxul yor sa mallette fii réew mi toll njëkki diwlin bi seer na jën bi seer na ndawal li seer na lépp yokk ba ci kérosène manqué ci réew mi dégg nga yor sa mallette xam nga da ngay neexi jënd. mais est-ce que newul foofu la gën a mun a amee nit ñi que ay ronke ay maire aussi. kan ci mallette bi. non. balaa ngay jël ay mallette di ronki maire. voilà mais nga ut solution ci li nga xam ne masse bi lay. waaw c'est vrai noonu moo doon gën. donc loolu mooy wane ne c'est contre-productif. waaw solution si biir solution la rek am na ñoo xam ne peut-être mallette bi mooy seen solution. mallette bi kenn lay engagé ak ay peut-être son entourage. mais nekkul électorat bi nga xam te ne ni ñoom ñoo ànd. ba ci parrainage bi man gis naa koo xam ne démb bu ñuy wax mu ne mais parrainage bi ni muy demee man de yor naa sama carte ku yor man ma signal la. xam nga sénégalais ba tey ku naan laa ñëwal ma signal la nga fay ma. kooku boo yoree mallette te leer na du la votel après. ah te leer na du la votel après. du la votel da lay signal rek mais du la votel ñu ñëw ci panne kérosène bi nga xam ne moo am sa AIBD ak risque de paralysie bi nga xam ne ñu ko fa wax activités yi am si AIBD yéeg bi wàcc bi ci roplaan yi soo moyul kon fii ñu jëm daal neexul benn yoon ndax nag kérosène maanaam ndox ma nga xam ne mooy dawal avion bi dafa manqué waaye nag ñoom nee nañu am nañ lu nga xam ne pour le moment pour une durée bien déterminée mën na ravitailler Air Sénégal boo xam ne peut-être dina mën a dem ak dikk ay caaxaan la ñuy wax. waaw ñoom joxe nañ explication boobu donc mboolem compagnie bu nga xam ne yow da nga sa reprendre bëgg ñëw Sénégal boo ñëw nee nañu jëlal say disposition pour sa carburant retour maanaam booy dellu pour yow carburant bu lay yóbbu fexeel ba nga jël say disposition maanaam booy ñëw àndaaleel sa carburant booy dellu am yóbbaaleel sa carburant te gars yi nag nee nañ loolu mënul ne gars yi nga xam ne miin nañ avion ñoom nee nañ mënul ne ah gaa yi miin avion xam nga ne foofu miin na ko Birahim miin na ko le député di bopp miin na ko Yacine miin na ko man maa ko miinagul man maa ngi ci calendrier yi ba léegi Cheikh Omar Anne ñëw na ci li nga xam ne rek moom mooy ci opposition bi joxoñ na leen baaraam de nee na fi mu nekk nii wax fa dëgg ci législative yi opposition yi ni ñuy doxalee jamono ji moo di jël ay kàcc bëgg ko dëggal moom Cheikh Omar Anne moom moo wax yooyu la kàddu du samay kàddu nag Cheikh Omar Anne moom moo wax loolu ñu ñëw ci perturbation bi nga xam ne moo am ci wàllum kérosène bi le témoin dikkaat na ci nee na fa mu nekk nii nag wax fa dëgg na yàlla pénurie bi moom dafa mel ni kenn mënu koo éviter ndax am na ba noppi gars yi génn nañ seen communiqué moom waa AIBD sàkku nañ si compagnie yi ñu jël seen i matukaay jëm ci bu ñuy delluwaat kérosène ba leen war a yóbbu ñu daal di koy lijjanti ñu ñëw ci Cheikh Omar Anne
contredit par des universitaires jëm ci nañu dàqee nag capitaine Omar Touré say yaayan kon nag coow laa ngi noonu ba léegi ci mbirum capitaine Omar Touré ñu ñëw ci état civil bi ñi nga xam ne dañu am seen doom kenn du leen déclaré bëri na lool nag jamono ji sa Saint-Louis nee nañ absence de pièce d'état civil bi day tax ba nga xam ne ndongo yu bari yi nga xam ne dañu nekkoon ci l'école bi boo demee ba war a def entrée en sixième doo ko mën a def parce que amoo papier yi nga xam ne moo tax nga war ko mën a def da ngay mujjee kon abandonné li nga xam ne moom mooy jàng mi loolu bokk na ci inconvénients yi nga xam ne war nañ ci bàyyi xel baax boo amee sa doom demal déclaré ko bul sàggan ndax nga teel a am li nga xam ne moom mooy pièce d'état civil bu dul dara am na ay audience foraine yu nga xam ne dañu koy faral di woote ci communes yi nga mën see ut li nga xam ne moom mooy ay pièces dafay faral di am source A dafa ñëw ci combat contre Ousmane Sonko yenn révélation yi ci def nag neexul a wax ci weeru koor gi wax fa dëgg neex yàlla loolu moom du ma signé ay mën nañ ko wax français mais peut-être wolof day xaw a diis ay prélèvements vaginaux ci masseuse bi fekk nañ ci li nga xam ne moom mooy sperme xamuñu sperme bi ku ko moom test yooyu yëpp xam nga neexul a wax daal ci wolof neexul wax ci wolof ñu ñëw ci investiture yi nga xam ne moo am ci candidat élection législative yi 31 juillet 2022 Yewwi Askan Wi ñoom fu mu nekk nii nag ña nga ca de ña nga ca liggéey bi pour législative yi ñu ngay fixer seeni règles jamono jooju de moom Cheikh Oumar Anne ndogu la woote woon ndogu de l'amitié ndogu joxonte loxo moom nee na opposition bi fu mu nekk nii bu fekkee dafa am président Macky Sall dafa woote yoonu yokkute ñoom yoonu kàcc la ñu woote ñoom moom moo ko wax ñoom waa Cheikh Oumar Anne nee na mooy voie du mensonge fu mu nekk nii daal lépp lu ñuy dox rek ay kàcc kese la du samay kàddu nag ba tey kii moo xam ne loolu Cheikh Oumar Anne Cap-Vert Guinée équatoriale Gambie ak tirage bi nga xam ne je pense que tey la war a am tirage bi si li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique 2023 nee na billet boo Sénégal lu mu mën a ñaan naka ñaan pour mën a éviter Cap-Vert Guinée équatoriale ak Gambie pire adversaire des Lions xaw ma nag lu waral loolu. Gambie Guinée équatoriale ak Cap-Vert bu ñu bëggee jëlaat coupe bi 2023. bu ñuy tiiree tey jii nañu ñaan yàlla rek comme ñoom Saldendo maax ñoom ñëpp ku si mën a def rek na nga ñaan ndax ñu mañee da jeex équipe yooyu ndax arrangé wuñu ñu ñëw ci li nga xam ne moom la police di wax maa fekk la bëgg témoin réew mi quotidien nee na Cheikh Dieng mooy wax si Karim bi nga xam ne dañu ko gàddaayloo génn ko réew mi te géej gi débordé wul bal tàkkul sagar xeeñu moom ba léegi moo ngi fa mu toog fañ ko teg dafa yaru nag fañ ko teg fa la teg toog ba léegi Cheikh Dieng nee na ci génn ko Karim Meïssa Wade moo may de kenn ku nekk biir PDS man la si wax lu leer du kenn ku nga xam ne nii mën na la ci andi ay leeral lu dox ci diggante kii nga xam ne moom mooy Karim Wade ak président Macky Sall Serigne Sidi Makhtar Mbacké ak li nga xam ne moom mooy ay promesses yu ñu si jotoon def loolu yëpp intervention bu mu ci mas def nee na ku dul maître Madické Niang moom moo négocier si turu maître Abdoulaye Wade donc ñii di wax ñi ñëpp dañuy météo rek dañuy gisaane rek mais amul kenn ku ci mën a wax lan moo dëj Karim Meïssa Wade sa Qatar ga mu nekk sañoo vocal sañoo message sañoo ñëwaat fii ci réew mi donc Cheikh Dieng moom moo xam ne loolu ci yéenekaay bi di réew mi quotidien ñëw ci étudiants yi nga xam ne ñoo nekk sa Gaston Berger déclenché nañu seen grève générale la ñu woote waaw grève générale la ñu woote trafic bi ba tey dafa perturbé yéenekaay yi ñëpp presque si la ñu ñëw tey ji jëm ci trafic bi perturbé sa AIBD opération d'avitaillement bi dañu ko gàntal donc kenn mënu fa am li nga xam ne moom mooy kérosène te loolu nag ëllëg lay door te moytul dina dem ci diirug ñaari ay bés ñu dem ci sombre tableau de la violence en milieu scolaire l'école ba nga xam ne fa la ñu doon jànge ak yar fa la ñu doon jànge ak teggin civisme citoyenneté tey jii dafa mel ni la xew assemblée nationale moo fa xew xeex rek guddeex bëccëg saagante nee nañu 12% de taux d'agression physique am na ci école yi 10% de propos désobligeants am na ci l'école yi 9% d'humiliation am na ci l'école yi 8% yi nga xam ne ay saagay neen la moo am ci l'école yi yéenekaay bi ñëw na ci ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy Mati Trois Pommes ay kàddu yu nga xam ne yëkkati ne ko teg ko ci kaw waaye Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko ba noppi it dikk ci Bougane Gueye Dany ma nga xam ne neen dañ ko teg gët ndax nee na coow li
ñi teg gët Bougane Gueye Dany mooy waa Yewwi ndax dañoo jàpp ne peut-être bu ñu écarté Ousmane Sonko Bougane moom moo fi des te loolu ci boppam duñ ko nangul du samay kàddu Mati 3 pommes moom moo xamle loolu moom taskatu xibaar bi ñu ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy les échos l'aéroport Blaise Diagne en panne chaise kérosène bi moo manqué ba léegi ballon d'or bi ñun ñëpp gëm nañ ne Sadio Mané mën na ko jël waaw ñun ñëpp gëm nañ loolu Sadio Mané mën na ko jël donc fi mu nekk nii si loolee la ñuy wax Van der Sar sax moom mi daf koo gëm nee na si un joueur doit remporter le ballon d'or c'est lui moom dana c'est lui moom wala c'est Sadio Mané non c'est Sadio Mané kon nay leer foofu moom nay leer wax fa dëgg neex yàlla ñu ñëw ci bés laata ñuy jeexalee ci Odia bés dafa ñëw ci approvisionnement des avions à l'AIBD kon tey loolu lañu ñëw tey jii ci li nga xam ne moom mooy ñàkkum kérosène bi Yewwi Askan Wi sa diwaanu Ziguinchor kii Marius Sagna samp na nëndëm ngi dem ci législative yi lu mën a nekk la ñu dem jeexalee Libération Yacine ak li nga xam ne mooy xew ci hôpitaux yi beneen cas bu gën a garaaw bu am ci hôpitaux yi ñu jëm ci Mariama Magui Diémé moom mi ngi raconté li ko dal nee na 24 septembre le 2020 fàtte xaju fi ñeenti doomam la ñàkk noonu ñeenti doomam la ñàkk nii benn par benn ci même jour sa hôpital Ziguinchor nee na amul sax ku ne comme masta ku ko taxaw nee na dafa nekk ci biti lu mat 9 heures de temps ba 9 heures ba 19 heures diggante 9 heures ba 19 heures amul benn assistance 9 heures ba 19 heures amul benn assistance ñaari sages-femmes yi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon ñoo nekkoon de garde ñoom ñu ngi nekkoon seen WhatsApp taluñu ko faaleñu ko mu dem bloc nee na même WhatsApp ñu ngi doon WhatsApp mu dem bloc docteur bi nga xam ne moom bi déjà bi mu koy dalal amul lu mu ko xasul amul lu mu ko waxul moom ci boppam bàyyiwul sax xel ne kii peut-être kii ab malade la te am na fu mu toll benn ci bébé yi nee nañ dafa juddu daal di gaañu moor nee la ndaalelu bakken ñi si des nag benn par benn lañ doon dem diggante 19 heures bi donc loolu nee na mënu ko fàtte ci ilaa yow mi diin donc moomee di Mariama Magui Diémé moo ko doon nettali ci Libération. kon ñeenti bébé la ëmboon quoi. ñeenti bébé la am quadruplé noonu lañ koy wax. waaw moom ñeenti bébé la am donc ñoom ñëpp ñu dee kenn ki daal en tout cas bi mu ñëw ndaaleel bakken donc ñi des ñëpp dañ ko toog bu doon réew yi am jom yi. dañ koy tiitaroo dañuy fexe sauver bébé mu nekk ndam ci Sénégal ba pare jàppale ko ëmb bu yombul la. ñeenti bébé ba pare jàppale ko. alors Guy Marius Sagna gis nañ ni nga xam ne peut-être ñi mu daan jàppale yëpp. muy góorgóorlu yi ñi nga xam ne moom mooy étudiants yi ñoom ñëpp mu nekk ñoo porté candidature am ne Guy Marius Sagna faw mu dem Assemblée nationale ndax ni mu leen di taxawoo noonee la député war a taxawoo askan wi. donc ñoom ci boppam fu mu nekk nii dañoo takk taxaw ne Guy Marius Sagna faw mu dégg l'honorable député Odia foofu la génne tey ci yéenekaay bi kon nag Yacine su dee soom na borom 8h02. dañuy jàll ci lépp non jël naa lépp tey jël naa compte lépp. bis baa ngi defit loolu bu soobee yàlla. incha allah suba ñu dellu si Guy Marius. incha allah Malé merci beaucoup à demain ñu jàll si xibaar yi am seeg Hadj Mansour Birahim Diadji Touré moom Mbaye Ndiaye léegi incha allah. 7h49 moo jot Mambay ñu jàll si revue des titres yi. 7h49 moo jot may nuyu sunu mbokki mool yi ñoom fu mu nekk nii nag. suba il faut ma xool jéem a oo Pierre ndax jën dina yokk wala déet parce que bu ñu demul géej moom te carburant amul jën day yokk malheureusement donc loolu il faut ñu xool ko parce que gars yi seen njëkkataraay faw ñu am ko nag ndax lu am solo la voilà sànq ñoo ngi wax journaliste yi le ministre Sidi Kaba di ma fàttali ay ministres yu nga ay kii journalistes yu mag yoo xam ne def nañu bay nañu seen waar ci presse bi ñoom Chérif El Walid Sey. wallaay ay ñoom Chérif El Walid Sey. ay Major Fall déjà dem si yàlla Major dem si yàlla Chérif El Walid. Pape Samba Kane. PSK Géewaan ñaan. xam nga ay taskatu xibaar yàgg bay seen dafa am jaar nag. mu njëkk bind benn ay Yacine Seck. mafia bi ak ci kàttum xaalis ci Sénégal. kàttum xaalis. ndeysaan. Fabrice. waaw dafa am benn journaliste boo xam ne man dama ko bëgg quoi ci terrain bi lay ne tout le temps. kii kan la Mame Diarra Da Silva. waaw bu Sud FM. ndeysaan Mame Diarra. Mame Diarra mu ngi lay dégg mi ngi nii. Mame Diarra ci loo ne. maa ngi sant yàlla bu baax. Fabrice mu ngi lay nuyu El Hadji Mansour mu ngi lay nuyu Yacine Seck mu ngi lay nuyu. non maa ngi koy fay moom Fabrice Ngema. l'autre là comment est-ce qu'il s'appelle encore. Yacine Seck mi ngi fi Mansour Diop a ngi fi. Mansour sama xarit.
yàgg loolu de longue date. Mamay fu may benn anecdote balaa nga may poser sa question yooyu. kii nu mu tuddati Mansour. waaw temps mu nekkee RFM. daan commencé journal xamul ne booy journal sa portable. da nga koy def vibreur. wala nga fay ko Mansour daal damay bàyyi ba mu nekk ci digg journal bi rek moo woo ma dégg sa portable di sonné day décroché rek wax ma lu ñaaw. maa ngi journal xam ma ne ko c'est pour que ngay def sa portable vibreur. di sonné en direct def naa ko 2 fois. moo neex. loolu moo la neex quoi. yaa ngi Yacine aussi ah. nee na mu ngi leen di baax Yacine gisuma ko ci suba. foofa na tey dafa daw. ok ak Pape. non dafa am ay tolof. foofa na dafa daw Mame Diarra Da Silva ndeysaan. mais Mame Diarra yokkum ñàkkum kérosène bi yow ak carburant yi. boobu nekk moom Manoore la nekkul boobu. nee na boobu yaa ngi woon Manoore FM. Mansour la voix des femmes. voilà wax na dëgg. mais loo wax si Sophie Gladima. Sophie Gladima nee na kii am na xel yi daal. Orgère. non bu problème amee xam nga say tension moo am ci kérosène bi. moom en tant que la tutelle mu génn mu wax ne que de tension amul y a pas de quoi s'inquiéter. dañuy toog ñu xaar. du noonu. ñu xippi suñuy gën di xool. ah waaw y a rien à dire on a qu'à attendre pour voir. mais par contre. waaw. man sama souci bi gën a mag c'est par rapport ak gaz bi manque de gaz bi. gaz am c'est vraiment un gros souci pour ménages yi. Je pense qu'il faut qu'on trouve une solution. Hein. Il faut ñu trouver solution. Ce gaz moom parce que léegi moom boo xoolee femmes yu bëri par exemple quand je prends le cas de Dakar. Dakar pour nga toggee këriñ sa karo yi day tilim maintenant parlons pas. ah keroog rek ñu ngi ci doon discuter ñun en réunion de rédaction. ñu doon wax ne ma ne leen ici y a pas de gaz et qu'il y a pas de charbon ngeen toggee matt gars yi ne fu ñuy toggee matt ma ne ngeen dem kaw terrasse. Dakar këriñ lu mu mel ne kenn mënu fee toog. non c'est impossible hein. c'est impossible toggee kii donc il faut que ñu dimbale ñu ci gaz bi daal sonn nañ trop moom bay sonn nañ. jaajëf non dama doon sonal rek ci fajar bi. xam nga sama jigéen la heureusement ma jóg. non da ngay dem réunion de rédaction jaajëf. allez bonne journée à vous également. c'est que dafay nekk terrain ba léegi. yéen am na question ma leen di poser ministre bi. waaw Sophie Gladima. ban solution alternative la propose diggante 20 ba 23 carburant auto normal super ak gasoil wala kérosène bi ñuy wax aéroport AIBD yéen journaliste xam nga defuñu distinction boobu. alors que ñun. ñi nga xam ne bul génn sa bopp ci journaliste yi daal. non c'est que journaliste c'est que dama def remarque poser question journaliste parce que benn fournisseur bi ñu am. waaw mu téye monopole bi. moo génne benn communiqué ba ki démb. monopole. altine. nii di ko commencé tey àllarba ba 2 semaines suñu kanam dina am jafe-jafe ci joxe kérosène ni mu jaadoo. waaw. waa aéroport AIBD essence Europlan. waaw waa AIBD def li tubaab bi wax prend acte. waaw daal di ñëw itam génne communiqué ni bépp roppalaan bi wàcciti na nga waajal na nga fàggandikoo doo génne waatee. waaw ndax du ñu am carburant. waaw. moo loolu leer na. waaw ministre bi nee na démb dañoo gaawtu ci annonce bi wane itam xëy na gaaw a gasax mais gaaw nañu pour trouver solution wax na Vivo Énergie Total ñu ngi def seen kéemtalaay kantan dinañu indi carburant mais fii ak booba wax nañu Petrosen. waaw mu commencé tey 20 ba samedi 23 moom mooy joxe. carburant bi am na benn bateau bu disponible. ban carburant. kérosène ba ca AIBD wala essence pour oto yi wala gasoil pour oto yi parce que ñett yëpp a manqué. ban la ci wax. station de kérosène. est-ce que du kérosène. yu ci bëri. kon amuñu solution ci woto yi ci avion yi la ñuy jéemoon solution pour 3 jours. àllarba alxames aljuma samedi. donc amul carburant doo daw na ngay toog di xulli nii. waaw léegi bu ñu demee ba samedi. samedi bokkul ak 2 semaines bi kii joxe kérosène wax Yacine. kii joxe kérosène 2 semaines la wax. moom nag fii ba samedi la ñu am benn alternative bu jógee ci waa Petrosen. waa Petrosen. dinañ ko gëstu fii mool wu dëgg mool wu dagg la de. dinañ ko gëstu dañu war a jàngale communication. yow Mansour mu ngi di. maa mën a Yacine
yow nga ni le Sénégal n'est pas en rupture de produit d'hydrocarbures. Mansour bu demee pompe gisul carburant. mu tudd. non du rupture déclaration yi ñuy def ak constat bi. non mais quand même mais ñoom. souvent noonu lay demee. peut-être que ñoom ñàkkuñu essence nag. sur le terrain ak déclaration yi ñuy def. waaw ñoom day wuute. waaw ayca ñu dem ci yéen a kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci Abdoulaye Baldé sànq ñu ngi ko doon wax nee nañ otage du président Macky Sall ab laaj bu ñu teg la wala 3 points de suspension la ñu def en tout cas li ci kanam raw li gët wala des nag les waxul andi lan moo téye Abdoulaye Baldé ba léegi ci biir Benno Bokk Yaakaar laaj bi foofu la féete ndax amati na lu ma fay defati ndax am na challenge wala défi bu nga xam ne moo ko fa desati mu war ko yëkkati lu mu ci manti doon yéene kaay bi nee na andi lan moo téye Abdoulaye Baldé ci biir Benno Bokk Yaakaar président Macky Sall nag gis nañ ne jamono ji mi ngay jëli fu nekk mi ngi ronki fu nekk ci ay maire ci Yewwi Askan Wi wala fu mu manti nekk daal di yokk dooleem ñu ne nag Macky Sall wax fa dëgg neex yàlla loolu muy def nii nag amul benn inspiration ajul ngooñ loolu daal lu fekkee dafa bëgg yokk ay nitam ndax bii yokk jar na ko loolooy laaj bi yéene kaay bi ne ndax bii yokk jar na ko yokk boo xam ne am na ñoo xam ne bu ñëwee dañ la fay doxee jéppi ndax jar na ko en tout cas yéen a kaay bi samp laaj également jëm ci Sophie Gladima moom ci boppam ministre bi ñu dénk wàllum pétrole ak énergie moom nag nee na fu mu nekk ni wax fa dëgg neex rupture amul ñàkk produit pétrole yooyu noonu amul ñàkk boobu noonu ñuy wax amu fi jarul yuuxu jarul yëglu jarul takkaay mox say xonq ndax situation bi maîtriser nañ ko situation bi certes reste tendue mais maîtriser nañ ko pour le moment ko jarul yuuxu xam naa nag bu génnee dem ci station bi ndax dina fekk carburant am déet du dem station ndax ay bon la ñu yor waaye bon ba xanaa boo demee nañ la solal mais ay bon la ñu yor bon ba xanaa boo demee ci station nga koy sole fii kenn xëccalu la rek sa kër pour nga chargé de da ngay def station nga chargé aca ñu dem si l'hôpital bu Louga xam nga ne gars yi démb ñu ngi woon ci audition yi ak déglu gi waaye nag am na ci ñeenti sage-femme yu nga xam ne nii fa mu nekk caabi pour le moment daf leen féetee ni ginnaaw le temps ñuy woote procès bi nee nañ 27 avril la loolu moom mooy dogal bi nga xam ne moom moo wadd démb Vox Populi dafa ñëw ci Gladima moom dafa ñëw ni sapeur pompier gis nga masque bi casque bi ñu ko solal waaw casque sécurité yooyu moom la ñëwee nee na nag fu mu nekk nii tension bi ci wàllum kérosène bi ñoom ñu ngi ciy wut solution carburant bi ak gaz bi également ñoom fu mu nekk nii ñàkk ba ñuy wax. am na mais dama bëgg wax benn affaire. en tout cas Gladima kay raw na kii Assome Diatta raw na ko de. ci laaj ndax laaj man wax du ma wax dara raw na ko de. fan la ko rawee man kay xaw ba. mais raw ku fi nekk raw fu mu nekk Sophie moo raw. Sophie kay moo raw. à partir du 23. normalement war nañu am yenn problème yi SAR nag dina reprendre activité am le 30 avril prochain loolu moom c'est une bonne nouvelle SAR dina reprendre activité am le 30 avril prochain Petrosen moom dina taxaw ci wàllum gaz bi ngir askan wi ku si nekk man see jot ni mu ko war a jotee gaz butane des bouteilles sont vendues dans la sous-région nee nañu ne askan wi bàyyi di jaay ay bouteilles seen bouteillu gaz yi si sous-région bi maanaam biti réew nanu bàyyi loolu moom moo ko xamle ñu ñëw ba tey ci Vox Populi ak waa coalition gox yu bees nee nañ seen bëgg-bëgg moo di dajale opposition bi yëpp mën na ne am manul ne opposition bi yëpp la ñu bëgg a dajale maanaam waa gëm sa bopp maanaam Yewwi Askan Wi ak waa gox yu bees wala ak bu Abdoulaye Tine bi ñoom ñëpp ñu boole leen def leen benn say donc waa gox yu bees si loolu la ñuy dox le Dantec Macky Sall nee na nag dinañ door travaux yi liggéey yi septembre dinañ door liggéey bi kon nag liggéey yëpp defaraat hôpital Le Dantec jagalaat ko yeesalaat ko ndox mi ñëw mat sëkk courant bi di tàkk liggéey gaañ yi di faju nice loolu nag nee nañ si diiru 20 mois la liggéey bi di lañ koy tënk lañu koy tàllal donc moom président Macky Sall joxati naa est-ce que duñu tabaxaat hôpital bu bees mel ni Le Dantec maanaam mais genre tabax boobu il faut gars yi mën nañ ko defaat comme boobu rek respecté li nga xam ne moom mooy bâtisse bi fa nekk mais mais espace su hôpital Le Dantec qu'est-ce qu'on va faire là-bas kii bi waaw mais dañuy on va construire un autre hôpital léegi Dantec bi on va faire quoi de laaj loolu tam laaj la en tout cas Abdoulaye Diouf Sarr uyul en tout cas ancienne foncière bu rëy uyul Fabrice Ngema Mame Diarra Gueye am na problème
le Sénégal hérite du Bénin du Mozambique et du Rwanda. mooy tirage bi nga xam ne amal nañu ko. non loolu moom qualifié nañu non c'est qualifié. est-ce que tamit 2020. non qualification la woon. non Sénégal doo raw. naan meew la ko. non doxantu la. boobu doxantu la boobu méttiwul. waaw boobu doxantu la pénurie de kérosène le Sénégal se tire une balle dans le pied man li nga toog ci bant ba noppi daal di koy dagg. ngir daanu Sénégal dafa mel ni moo lor boppam. en tout cas yéen a kaay foofu la ñëw waaye terewul nag Sophie Gladima ministre du pétrole et des énergies nee na situation bi certes dafa tendu rek waaye ñàkk amu fi kon jarul yuuxu jarul yëkkati seen kàddu. cible des charlatans maanaam ñi nga xam ne mooy njabarkat yi ñañu teg bët. moo di sunu mbokki puune yi mooy albinos yi parce que yenn saa yi ñeneen dañ leen jàpp wàllum sacrifice ak yooyu loolu moo tax nag ñoom it seen kuréel gi génne nañ seen pataar ndax saa bu ñuy waaj a dem ci ay élection ñoom dañuy wax parce que dañuy faral di wax ne dañ leen di sacrifier ñoom puune yi loolu moo tax nag ñu yëkkati seen kaddu ayca ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di le témoin dafa ñëw ci Amadou Ba est-il encore un cheval gagnant Amadou Ba ndax jàppale ne moom ndamu Dakar ci 2017 législative yi présidentielle 2019 dafa mel ni ku tegoon ci loxoom ndax Amadou Ba boobu amoon ndam moo fi nekk ba tey. ba léegi am beneen ak si diggante bi dañu koo cuub am si diggante bi doole ji dafa wàññeeku. mais c'est-à-dire moment bi Amadou Ba il était le ministre des finances léegi il est ministre de la République ana foofu. c'est ça en tout cas. tout puissant ministre des finances. moo nekkoon borom. ah waaw. yoroon législative bi boobu wuu. xëy mais bi est-ce que Amadou Ba boobu moo fi nekk ba léegi. loolu mooy question bi parce que liggéey bi moom il faut nga am xaalis bu bëri. jeex na. perturbation 72 heures waa ànd ci hôpitaux yi. ak établissement de santé yi. mooy bërëb bu fajukaay yëpp nag jàppale ne 72 heures tey ji la ñu koy tàmbali liggéey ba nag dafay xala sooxee ànd gësam nee nañu nag fi mu nekk nii xeex ba dañu koy wéyal mooy seen 5e plan d'action gaañu kon ñangasa Barthélémy Dias mujj na nag maanaam recruter ki nga xam ne moom mooy capitaine Touré. Ouma Touré mujj na ko jël gannaaw nag ba ñu ko génnee ci l'armée bi génne ko ci dàq ko ca IAM Barthélémy Dias mujj na koo jël mujj naa jël kii tamit Guy Marius Sagna parce que loolu la waxoon wala jëlagu ko. Guy ñëwagul déggoon naa annonce bi de. Guy ñëwagul parce que dafa waxoon ne daf koy jël moom it. ayca ñu dem ci source A jëm ci Macky Sall dafa woote am ndogu ngir jubbaale doon sa jubbaale ay leader am ay responsable am waaye la mu ci jublu woon dafa mel ni des na de ndax Moussa Sy. neel benn directrice bu case des tout petits Maïmouna Sissoko ñaar ak yeneen ci ay responsable yu Parcelles Assainies dañoo ñëw àndaale seen i signature ba noppi. bu ñu foog ne dañu koy jox président Macky dañ koy jox kii di Amadou Ba ñu daal di koy téye bañ ko koo jox. waaw xam nga Amadou Ba la ñu tànn ngir muy jël mbir yi boo demee Tëngéej Ismaïla Madior Fall la ñu fa teg moom mooy gérer parrainage bi. Amadou Ba ñu war koo jox li nga xam ne moom mooy signature yi. Moussa Sy mii. dafa bañ amendement. dafa bañ amendement la def foofu bañ. Maïmouna Sissoko moom it dafa bañ. billet Makka bi nga xam ne jox nañ ko Ndeye Saly Diop Dieng jur na fa coow yenn responsable dañoo boycotté. yàlla en tout cas coow loolu. affaire bi ndogu bi daa rax comme julli gumba. ndogu bi daa mujjee rax. ñu ñëw ci hôpital Le Dantec 60 milliards la ñu génne ngir nag door liggéey bi defaraat li nga xam ne moom mooy hôpital bi affaire Astou Sokhna mu ngi benn njaw mu ngay wéy di sa desu xambin ndax ñeent sage-femme yi sous mandat de dépôt lañ leen def foofu noonu nag liggéey ba si diiru 3 jours 72 heures dañu ko arrêté ndax gaañu ñu ngay ñaxtu ba léegi l'observateur dafa ñëw ci 72 heures yi nga xam ne syndicat de la santé ñu ngi sa nee nañ mercredi des cendres la ñu ko tuddee ci waa ànd gësëm waaye nag suba alxames ànd buddi médecin yi journée noire la ñu ko wootee li nga xam ne moom mooy waral seen pharmacien yi ñoom it vendredi ñoom it ñoo ne àjjuma donc kon nag ñetti fan yëpp dañu ko ci ratlé ku si nekk jot nga sa jamono yooyu tawat moom tawat du xaar ku feebar moom aussi Sénégal bi feebar bi sax wóorul bëñ buy métti sax boo ko fi amee wóorul comme ça wala nga dellu pajum cosaan biiru tàggee sax wóorul biiru tàggee wóorul fi Sénégal feebar fi wóorul de boo feebaree sa bakkan mi ngi si xottu gerte de ñu ñëw ci alerte dafa wax lu am solo tey ji nee nañu diggante waaye politique dafa dem ba jàppalante wala nag xaritoo gi waayoo gi mbokk gi nga xam ne moo si amoon
bu weesoo politique bi dafa mel dafa dañ léegi fi mu nekk la moo fi nekk tamante ndëm saagante xasante wax sa moroom lu ñaaw fi mu nekk ni au quotidien la 365 jours sur 365 jours dañuy def politique fii ci réewum Sénégal te façon bi la ñu koy defee yéenekaay bi dikkaat na ci 24 heures mën nañ jeexalee foofu laate ji dem si Odia sale temps chez les postiers fu mu nekk ni nag waa poste bu fekkee waa santé ñoom ñu ngay sukkuraat poste moom nee na ñu dee na ba noppi. non loolu leen sel moom jënd nañ ko. góor gi ànd booy. nee nañ waaw poste moom leen sel moom ñu ngi fa 7 mètres. jënd ngeen percale bi. poste moom taaju boon non non taaju boon waaw wóole. ñu ngi seen sifax ñoo ngi seen safax wi to. jënd nañ seen percale ba ñu war a suulee poste. est-ce que nekkuñu ci 7e jour sax. góor gi ànd booy seen poste boobu daal fu mu nekk nii. poste. doy na waar te directeur bi lañ ci joxoñ baaraam ñu ñëw ci Sophie Gladima ci Odia. waaw. moo ngi nii Sophie Gladima yëkkati naa ay loxo. moom moo sol vert moom moo sol vert. di leen dalal seen xel ne bu leen tiit bu leen raf lépp ñu ngi ko maîtriser. waaye jamono jooju kii nga xam ne moom dafa war a jaay carburant moom mi ngi nekk si portable am di WhatsApp. ndax gisul lu mu jaay. ma ngi seetaan bloc matinal. waaw ci bloc matinal bi ndax amul lu mu jaay ci plateforme bi. soxna si ñëw na gaare otoom parce que mi ngi noonu nu xamul nu muy dawalee Yacine Seck mi ngi nii. gaare na otoom mënagul jël carburant. xam nga Fabrice Nguema maa ngi nii ci wet gi. di pousse avion. di pousse ay jet privé Mansour Diop a ngi ne xam nga. xam naa nag Mame Mbaye. non non Mame kii yanu gaz bi nag. Mame Mbaye. non kooku du man de Mamadou Fofana la kon. waaye ki mën la gën a toll lool de. biir bi daa rëy. kii man la gën a tolloo parce que bariwul kii toog nii xam naa Didi Manivar la. waaw Didi Manivar donc ñoo nekk nii daal jamono ji nga xam ne moom Sophie nee na lépp moo ji en fait pas. tout se passe très bien dafa xaw a yëngu nii. demandé kii moom raw na kii de. image bi war na ko nekk. billaay Sophie raw na. ndax ñaan jox leen yéene kaay yi xëy sama mbokki moo li gannaaw ba leen nuyoo di nuyu waa Koulibaly Bordeaux bu bàjjen Hélène Ndiaye zone B ballon donc Bordeaux la maa ngi rectifié. Ok waaw à côté de la zone A. Bordeaux zone A waaw. Voilà est-ce que man ngeen ma jox yéen a kaay groupe des médias la tribune ci beneen côté bi la tribune yéen a kaay groupe des médias ñu parce que la tribune il faut ñu waxtaan. man kay sa waay conclusion bu rapport bu Mame Diarra ak rapport. non ñoom enquête lañu non ñoom enquête seen enquête yi moo la négligence. waa ba Lucar mu ne rapport bi mu ne insuffisance. léegi kan moo sàcc film bi. mais insuffisance mën na nekk ci ñu xoolee waxtaan bi yëpp service yëpp mu jël kan moo sàcc ah. non c'est-à-dire kan moo sàcc film bi parce que problème bi am na problème. non mais xam nga. ki nga xam ministère mu ne que non voilà la situation bi négligence la. kii médecin moom il est le chef de service xaw ma lan mu ne insuffisance. waaw mais léegi problème de matos. mu ngi nii les conclusions du rapport d'audit ne disent pas négligence mais insuffisance. non mais benn la. révèle le docteur Souleymane Lucar de l'hôpital de Louga. non docteur Lucar. day fen. non waxuma de. damay laaj ci rek. non yeggul foofu. waaw déggul wolof. déggul wolof mais. waaw du noonu waxuma loolu dama ne dama koy wax ni amul jumtukaay. mais am nañu sañ-sañu def évacuation. selon importance bi ñuy jox malade bi taxaw. question de respect daf ci am. gis nga Abdoulaye Diouf Sarr def na résultat wala defu ko dañu koy dàq wala dàquñu ko ñoom ñoo koy demandé mu des fi ak mu nekk fi ñun amaluñu solo askan bi dañu amal solo comme ñoom ni leen askan bi amale solo mais bu fekkee ndaw si mu ngi diggante dund ak dee mu yor doom nga ñu xam ni moom bu loroo sax doom ji mun na deewaale am nañu problème ci ay matériel pour assister ndaw si mais am nañu sañ-sañu évacuer ko. assister ko Sénégal léegi ñu ngi wax ay ambulance médicalisée yu mel noonu moo tax ñu koy ut. waaw loolu wax bu woyof la. gis nga rapport bu njëkk bi kenn mënu ko écarter ci situation bi. négligence. négligence. c'était à éviter la Abdoulaye Diouf Sarr wax. mënoon nañu ko. éviter mooy tandiku éviter. waaw ba léegi rapport docteur bi nag. mais xam nga bu ñu ko dàqul. xam nga tamit ci kaw affaire bi dafa am plusieurs zones d'ombre. gynécologue bi nga xamante ne nii. moom nañ affecté foofu. et puis dañoo ne sax ñetti gynécologue moom moo am ci hôpital bi plutôt mais bu fekkee ñetti gynécologue ñoom ñoo fa am
comment se fait-il que femme bi nekk fa 9h du matin ba 5h du matin le lendemain amul ku ko assister. waaw loolu benn zone d'ombre la. benn zone d'ombre bi mooy li waroon moo doon ñu jël ko référé moom la ñuy tuddee ñu jël la yóbbu la ci beneen hôpital boo xam ne di nga fa am taxaw mais est-ce que tey taxawu boobu noonu mënoon na nekk ci kaw ambulance médicalisée nekk fa est-ce que am na fa. est-ce que oui est-ce que am na insuffisance yooyu ngeen loolu mooy insuffisance loolu mooy manquement yi loolu tamit loolu mooy manquement yi loolu tamit mënoo ko imputer directement loolu mooy manquement au personnel de santé est-ce que am na essence mais est-ce que manquement la moom mu taxaw ba naan kaan dimbali leen mais est-ce que métti bi dinaa mën a fanaan yow nga toog foofu naan kaan boo métti dinaa génn sa yaay dinaa génn kii sa accompagnant bi ndax xam nga loolu insuffisance de manquement voilà moo tax ñaari mi ngi foofu l'un n'exclut pas l'autre ay te yéen a kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee la tribune dafa ñëw ci les matrones décrètent une journée sans accouchement lii moom dafa yéeme tey jii ku fi nekkoon ku yàlla def nga war a mucc war a accoucher ñoom nee nañu journée sans accouchement xam nga lii yéeme na donc loolu la ñu wootee sa hôpital bu Louga donc nañu xoolaat bu baax li nga xam ne moom mooy seen plan d'action boobu Direct News dafa ñëw dinaa ñëwaat nag ci yéen a kaay groupe des médias ak Fara Wade Ndiak Alkalima Samba président Abdoulaye Wade Direct News dafa ñëw ci santé à jeu au Sénégal wér-gu-yaram bi sax dafa woor fu mu nekk nii fii ci réewum Sénégal ndax journée sans soins et la tête d'Abdoulaye Diouf Sarr réclamé ñoom nee nañu bëgguñu leneen lu dul Abdoulaye Diouf Sarr abal leen bëgguñu Abdoulaye Diouf Sarr na leen abal loolu la ñuy wax waa Direct News si yéenekaay bi ñoom waa Kër Docteur ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaxtu nee nañu bëgguñu Abdoulaye Diouf Sarr na leen abal ndax nag fi mu nekk nii bu ñu naree toog ba ay bëccëg fii si réewum Sénégal nga feebar bëgg faju mu lay të ndax waa Kër Docteur dañoo grève loolu yéeme na trop waa ndëgg sama ak collectif des travailleurs de la santé et de l'action sociale ñoom nag nee na ñu seen i blouse dañu ko jël daal di denc teg na le ndax nag wax fa dëgg neex yàlla lii ñu leen bëgg a teg bëgg leen def bëyu sarax bi duñu ko nangu les travailleurs de la santé ñoom li ñuy réclamer mooy ay de meilleures conditions de travail maanaam beneen façon gu liggéey bu nga xam ne ni ñoom dinañ ci gis seen bopp jox leen matukaay manquement ya ngay ni wax sànq noonu ñu daal di si wut ak solution conclusion rapport bi ñu doon wax sànq tam waral coow li jëm ci audit bi nee na du négligence waaye ay insuffisance moo ci am entre négligence ak insuffisance entre enquête bi ak rapport bi andi kan moo si joxe conclusion yi nga xam ne nii c'est fiable en tout cas ñoom dinañ ci dikkaat ñoom waa Kër Docteur ñoom ñaar ñëpp. c'est question d'interprétation la. si question d'interprétation am na yoo xam ne méchant wul ci dégg-dégg bi ak waxin bi. mais question d'interprétation la kenn ku nekk jox valeur ay kàddoom xam ni kenn ku nekk responsable la da ngay am côté boo xam ni da nga valoriser say paroles devant le peuple. parce que c'est une lourde responsabilité ci ñaari pàcc yëpp. donc duñ ci sànni benn yëpp la ñuy consommer mais ku nekk ni ngay interpréter. waaw loolu am solo kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy l'observateur Macky face à l'offensive de la jeunesse jamono ji de xam nga ne président Macky Sall moom dafa nekk ci opération de charme bi jagleel ko ndaw yi ndax ndaw yi bi ñu yëngoo nee na leen dégg naa leen mu daal di woote jokkoox ndaw ñi fu mu nekk nii lépp lu nga xam ne programme la bu mu def pour ndaw yi mu ngi koy gën a dooleel waaye nag terewul am na si ñu nga xam ne nii ñu ngi taxaw ku ci mel ñoom Barthélémy Dias nee nañu xel xalaatul élection yi ñu dem ñu daal di koy foqati seen loxo ñu leen ñu koy sàcc seen loxo ñoom foofu la ñu génne 24 heures Macky Sall dans le piège de la jeunesse président Macky Sall fu mu nekk nii dafa mel ni ñi ko sonal dëgg mooy ndaw yi ci wàllu politique ñi nga xam ne ñoo aakimoo arène bi yéenekaay bi ñëw na si parti démocratique sénégalais boo leen ma mën a joxaat tamit la tribune ma ñëwaat ci parti démocratique sénégalais laata boobu jàpp leen ne kon andi leen ma la tribune bu ko laajee Source A dafa ñëw ci le PDS rattrapé par son passé jëm ci yokkum limuk député yi sa assemblée nationale kon nag la woon rek moom ñoom ñoo nga xam ne la woon ñu ko doon ñaxtu sa ñoom tey ji moom la ñuy ñaxtu yéenekaay bi dafa ñëw ci maître Abdoulaye Wade pour l'unité de l'opposition face à Macky président waa parti démocratique sénégalais nee nañu ñoom opposition bi bu ñu bëggee am doole dëgg faw ñu booloo mais Fabrice booloo boobu est-ce que du utopie opposition bi ñu booloo opposition bi yëpp mënul nekk mais booloo ci ay pàcc ci opposition bi mën na nekk la preuve tey jéemoon nañu booloo ci li nga xam ne moo jëm ci élection locale yi boobu ñaata réunion nañu tenir x réunion yoo xam te ne nii mënuñu dem ba accorder leur violon maintenant la mu indi mooy wàllu ber lisam gëm sa bopp ber lisam ñee ànd seen bopp et que fii mu toll nii ay nit mënuñu ànd di am espoir ak yaakaar ak di def seeni calcul
am benn avantage boo xam ne tiré nañ ko ci ay élection ba pare nga wëlbati ku bëgg a ñëw ne leen damay bokk ci yëf yi duñ ko am parce que et puis même processus électoral bi fu mu toll nii mënu la may ngay jëlaat keneen di ko bot parce que on calcule en termes de siège ku ci nekk lan nga war a am ñaata nit a fi nekk ñaata parti fi nekk c'est noonu nañ koy raisonner pour mën ko diviser ku ci nekk mën a gis boppam et pas une redistribution bien sûr des temps. En tout cas une grande manifestation la ñuy woote ñoom waa parti démocrate sénégalais di ci opposition bi nee na ñu ngir nag ñaaw lu doxalinu régime bi nga xam ne moom moo fi nekk nguuru Macky Sall na muy doxalee ak fa mu leen jëmee ñoom xam nañu ni du neex benn yoon donc parrainage bi nga xam ne dañ koy imposer nee nañu dem xeex ko ñaxtu ko ngir nag ñu bañ ko leen ko imposer mais li ma si jaaxal opposition bi dem nañ jëli ji seen fiche dem nañ pour uti jaay signature est-ce que dañuy delloo ji fiche yi dem ànd ak parti démocrate sénégalais ci xeex bi parce que nag Abdoulaye Wade li mu leen waxoon du magum xamoon naa ko magum waxoon naa ko la mais xaaral foofu waa PDS oui allez-y non mën na nekk stratégie aussi stratégie waa parti waaw mën na nekk stratégie. pour lan yombalal waa régime bi franchement parce que il faut quand même que ñu sentir opposition ci terrain bi. parce que de toutes les façons élection législative date bi am na. jàpp nañ date kay. coalition opposition toute l'opposition bu amee. c'est une chose bu amul ku nekk rek da nga xam fi nga teg sa tànk rek. kon baax c'est le plus important. donc diggante président Macky Sall yéen a kaay le temps mooy moo si ñëw diggante président Macky Sall ak Maître Abdoulaye Wade fu mu nekk nii mënees nañu wax ne bu doon sëy tas na. ndax nag fu mu nekk nii delloowaat na buum sa mbooy ga moo ñoom waa parti démocratique sénégalais parce que ñu ngi doon wax naan maam le fait que mu noppi nii waxatul est-ce que du dafa am lu ñuy togg ci suuf. est-ce que du Karim Meïssa Wade mooy nekk Gloria moo war a ñëw Sénégal lu mu ci manti doon ñi ko doon wax yëpp bi ñu sukkandikoo ci yéen a kaay bi wax ji dama ne boor kii nga xam ne mooy président Abdoulaye Wade ndax waa parti démocratique sénégalais nee nañu fu mu nekk nii dëkkab dóore fa yoo koy tas faw ñu jàkkaarloo waa régime bu Macky Sall wala président Macky Sall defanteex moom ndax nag li ñu gis neexul benn yoon 1 million de jeunes yu nga xam ne nii mënuñ ñoo dem bindu ji ndax état bi def na ay pexeem ba nga xam ne mënuñu ñoo dem bindu ji faw ñu auditer li nga xam ne moom mooy fichier bi fichier électoral bi nga xam ne nee na faw ñu auditer ko waa parti démocratique sénégalais ndax tant que ñoo ngi siy dem ay élection soo moytuwul tamit na woon fa woon rek lay nekk te loolee mënees naa ñàkk critique yéen kaay dafa ñëw ci président Macky Sall la muy sàkku moo di ñu gën a jox ak yelleefu waay tawat yi bu ñuy dem di faju ñu bañ a jiital xaalis mais également ñu dalal leen ba noppi jox leen seen i droit loolu la président Macky Sall di sàkku ay fajkat yu nga xam ne nii seen xol dafay laa biir su ko defee nag la ñuy def mu gën a mu gën a mucc ayib ba tey président Macky Sall xam nga ne la muy sàkku it bokk na ci ana fu mu ko waxee sax audit voilà c'est L'As Quotidien L'As Quotidien président Macky Sall mi ngi réclamer benn rapport bu nga xam ne nii dañ koy def ab taxaw seetlu rapport exhaustif waaw si structure sanitaire yi ñu xool lan mooy jafe-jafe bi dëgg insuffisance yi manquement yi comme ni ñu ko waxee waaye it négligence bi si am yooyu yëpp ñu simpi ko sànni ngir nag ñu am benn structure sanitaire wala nag bërëbu fajukaay yu mucc ayib fii ci réewum Sénégal malheureusement amuñu Odia mais buñ ko amoon moo ñu doon gënal ndax Odia dafa ñëw ci recrutement yi nga xam ne moom la Barthélémy Dias def xam nga rang bi bari na lool ci buntu bi nag mais moom am na ñu mu sempi daal di leen di utal li nga xam ne moom mooy am xëy ñi ñaa ngi taxaw nag ci buntu bi di ko xaar ba léegi je pense que kon mën nañ jeexal parce que 8h03 8h03 jotaay xibaar bi dafa jot aja l'évidence le pays de la sécheresse foofu la ñu koy jeexalee réew moo xam ne dafa mel ni bekkoor kérosène amul boo demee ci station yi oto yaa ngay rang ak jakarta yi nga dem ci boutique yi njëg yaa ngay cher lépp ngi cher fu mu nekk nii ñu ne nag réew mi fu mu nekk dafa mel ni ku nekk ci ak bekkoor yéeme na nag ndax réew mi comme yaramu màggat foo ca laal day metti donc rendez-vous bi ëllëg lay doon ci yeneen yéenekaay en attendant dañuy bàyyi élage nga dem ak ñun ci li yéenekaay xëy fësal wala non dama juum ci titre yi ça à chaque fois loolu laay wax aja directement ko ci grève alxames bi tey liggéeykatu santé incha allah action sociale daañu respecté dong urgence ak service minimum ci seen conférence de presse bi ñu defoon démb ci àllarba ji liggéeykat yi nee nañu enquête bi nga xam ni wate tax genn wet la ba xañ ñenn ci ñoom seeni ay droit jeexeetaloo ci faatuk Astu Soxna la ñu ni duñ ci ànd tey mooy li tax ñuy grève ni nekk itam sage-femme yi ñu accusé ci wàll boobee dañu leen bëgg sacrifier def leen bëgg sax te ñoom dañu ko nang ba ñu ni lu mooy loolu itam dañoo jàpp ni am na lu jëm ci wàllu trahison ci nañu doxalee ci boobule dossier
en tout cas yooyu lay association démb la ñu doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi ngir yëggal leen li ñu nam ma def tey. dinañu wax itam ci xibaar yi mer gi étudiants yi nekk ci université du Sahel mer ndax mënuñu jot seen ay diplôme gisuñu kilifa gu wax ak ñoom dañu leen sacrifier ci anam gu ñaaw di ngeen dégg seen i kàddu ci xibaar yi. dinañu wax itam ci li nga xam ni mooy CRD bi ñu def waajale ko li nga xam ni mooy gestion des inondations ci jamonoy nawet bi ndax nawet baa ngi dëgmal si. ñu waajal ko ngir bu ñëwee du leen bett ci wàllu mbënd ak yu mel noonu des na ko faram-fàccee itam laataa ñu ñëw ci xibaaru sport buñ ca noppee ndax képpe ko yéene kaay ak Mantoulaye ci bundoo yi Mame Mbaye faram-fàcceel ñu xibaar yi. ñi battu si poosam la leen di fayee am na ci keesu maire bi la leen di fayee. ah budget bi ñëpp bokk la leen di fayee waaw xam nga da nga am sa xalaat. ki def investigation tamit am xalaatam ak fu mu ko wéer ku si nekk nag ku si nekk am nga xalaat. dafa dem parce que man journal bi dès lors que génn na décret. wax na ne lii ak lii la wax. bu fekkoon dafa wax rek dans l'air lii tegu ko mais. voilà am na mais maintenant li nga wax li tamit. après capitaine Touré ak Guy Marius Sagna la soog a mën defi investigation yeneen cabinet maire yi nag. amul problème. aywa Yacine daf may waaj a dóor léegi il faut ma jaar ci yéen kaay yi ay ñu ngay door ak yéen kaay groupe des médias gannaaw ba ñu leen nuyoo yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ci président Macky Sall ak réaménagement wala chamboulement la ñu ko tuddee ci li nga xam ne moom mooy suñu police bi mu jël fii yóbbu fële dig bi ñu changé ko patron Adramé Sarr moom moo ca dikk kon nag ay aménagement wala réaménagement la def nit ñi nag samp aw laaj bokk na ci yéen kaay groupe des médias nee na ani lan moo waral changement bi nga xam ne am na si sunu police bi en tout cas yéen kaay bi nee na bu ñu fàtte ni kon weeru mars bi yi ñu mujjee génn am na 1 an événement yi ci amoon ak ña sa faatu enquête amoon na si ndax day dooleel suñu sécurité am déet lu mu ci manti doon yéen kaay bi samp na ab laaj ñu ñëwaat ci li nga xam ne waral na coow également dem na am demut recevoir nañ ko am recevoir uñ ko lu mu ci manti doon président Macky Sall dalal na ko moom maire bu Yewwi Askan Wi bu Yoff maire bi nag recevoir nañu ko président Macky Sall recevoir nañu ko coow li moo di ndax dafay fekk c'est le président waxoon wala la Benno Bokk Yaakaar waxoon ñu ne am na yeneen maire yu Yewwi yu des yu war a ñëw ndax waa ji sa la bokk moom Issa Laye Samb am déet en tout cas président Macky Sall recevoir na ko ci cadre liggéey entre maire bi ak chef d'état liggéey boole na leen ngir mu recevoir ko ci wàllu politique nga après ku mu neex nga dem ci nga jël sa yoonu bopp am na wax ma dëgg ñu ñëw ci yéen kaay groupe des médias ak nag révision bi procès yu Karim Meïssa Wade en tout cas loolu la ñu bëgg ñoom waa parti démocratique sénégalais procès bi dañu ko tëggaat majjaalu ñu ku leen bàyyi yalwaat ñu ku leen jéggal li ñu bëgg du lenn lu dul procès bi nañu ko tëggaat ngir Karim Meïssa Wade dikkaat fii ci réewum Sénégal bu ñu fàtte ne nag nee nañu waxtaan wi looy dee yow nee nañu waxtaan wi ku dul nee nañ majjaalu ñu ku leen ay amnistie yalwaat ñu ku leen jéggal li ñu bëgg moo di procès bi nañu ko tëggaat procès Karim Meïssa Wade réouverture procès du dara. nañ ko tëgg c'est pas nouveau. réouverture ay procès. léegi li ñu waxtaanee woon ba dem na. li ñu waxtaan léegi waxtaan bi. loolu du jël temps sax. waxtaan bi ko tëj léegi waxtaan bi ko tëj Qatar nag. waaw plus que CREI mi ngi fii moom mi ngi chômé. beneen ngi nii. chasse femme bi nag démb ma ne sañu wax ne gannaaw ak soxna mi nga xam ne moom moo faatu sa Louga nga ne CREI bi ka lan. mi ngi chômé beneen ngi nii réouverture procès bi. li ci kanam réew li gën bu mel ni comme sage-femme yi ñoom dem nañu sa Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murit ngir nag waxtaan ak moom ci sàkku it ñu daal di dàq kii di Abdoulaye Diouf Sarr ndax nee nañu jafe-jafe wér-gu-yaram bi benn tur képp la am mu di Abdoulaye Diouf Sarr donc moom kese mooy jafe-jafe ji mooy yaa problème mais amul jafe-jafe donc jafe-jafe yaa tolof mais amul jafe-jafe non man maa wax loolu man yaa tolof mais amul béykat amul kii amul jafe-jafe. waaw ayca ñu waxtaanee ci lépp dafa ñëw ci président Abdoulaye Wade ba woon moom ci boppam fu mu nekk nag taxawal na équipe bu baax bi. Dream Team nee na la bonne équipe la taxawal ngir nag jëm ci législative waxtu saa waxi ay wàllu Sénégal. waxtu waxi wàllu de moom équipe bu boppam la taxawal. fu mu nekk nii Dream Team. ka mu sa jiital nag nee nañu moom mooy maire it président conseil départemental bi ñu tabb yees. bu Kébémer. ancien questeur la. Lamine Thiam. Ancien parlementaire Mamadou Lamine Thiam maire bu Kébémer jàppal ne kon moom mooy diriger équipe bu baax boobu parti démocratique. Dream Team bi moom moo koy diriger. ñu jàll ci yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Source A dafa ñëw ba tey ci Abdoulaye Wade Source A voilà.
président Abdoulaye Wade dafa ñëw si yéenekaay bi di Source A parti démocratique sénégalais jamono ji mu ngay manœuvrer ngir ab coalition bu mat sëkk nag coalition bu mag boo xam ne ni opposition bi ñoom la ciy réunir. mais nee na nag ñëpp mën nañu ñëw sauf Yewwi Askan Wi. déet waay ñëpp mën nañu ñëw. ubbil na loxoom ñëpp parce que maam nee na moom maam la donc ubbil na loxoom ñëpp mais bëggu fa gis kenn ku nga xam ne ni Yewwi Askan Wi nga bokk ci coalition gi nga xam ne moom lay woote xaw ma nag lu ko waa Yewwi Askan Wi def mais noonu ñëpp mën nañu ñëw moom. gëm sa bopp mën nañu ñoom gëm sa bopp ñu ngi nekk ci waxtaan wu yaatu n'est-ce pas loolu la benn yéen kaay waxoon ñoom ak waa parti démocratique sénégalais. mais coalition PDS gëm sa bopp. cuqu na de dina cuqu kay. cuqu na kay. njiital gëm sa bopp sax si yéenekaay bii di Source A moom nee na nag fu mu nekk nii programme am bokk na ca bés bu taxawoon dëgg-dëgg ñu jox ko la mu xam ne moom lay laaj dina jaay avion présidentiel bi benn. avion présidentiel da koy jaay benn. limité li nga xam ne moom mooy nombre ministres yi ci 20 ak conseillers yi da koy limité def ko ci 20 moom bés bu li muy laaj bi ñu ko joxee ba noppi it dina réduire li nga xam ne moom mooy ambassades yi wala ambassadeurs yi 1/3. donc dafa gis ne kon fu mu nekk nii xam nga da ambassadeur boo gis jabar ji tamit day encaissé. gis fi ay ambassadeur u Jamaïque. voilà nee na da koy réduire moom buñ ko li muy laaj bu ñu ko joxee moom noonu la gisee moom jiital gëm sa bopp. ñu waxtaanee léegi nag ci jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci sunu hôpitaux yi jeudi noir démb la woon moom ba tey dafa noir. gis ngeen jeudi noir Sud Quotidien jeudi noir la andi tey. gëm sa bopp ñàkk jëriñu. waaw gëm sa bopp ñàkk jëriñu. grève nationale des médecins sages-femmes collet rouge la ñu nemmeeku ci niki rek démb ndax nag blouse blanche yi wax fa dëgg neex yàlla la ñu waxoon def nañu ko donc nag banque nañu seen yoxo métti na lool nag ci askan wi ndax gis nañu si ñu bëri ñu nga xam ne ni ñu ngi ko doon ñaawlu ndax bëri na ci kër docteur yi nga xam ne ni ñu bëri dañu doon mucc bi ñu demee gisuñu sax ku leen taxawu wala ku leen wàllu mu mel ni l'observateur ñëw na ci démb ak benn soxna bu nga xam ne ni doomam da doon mucc waaye nag dafa dem nee na dalaluñ ko sax dalaluñ ko moom elles ne sont même pas sorties pour jeter un œil sur ma fille en travail doom ji la doon andi ngir mu am doom mais faalewuñu ko sax gisuñu ko sax génnuñu sax pour jël doom ji nga xam ne fu mu nekk nii dafa doon mucc loolu la ñu nemmeeku nee nañu grève bi sa Tëngéej Mbuur Tamba Louga Diourbel Kolda léegi man li may laaj mooy sage-femme bu nga xam ne dafa jàkkaarloo xale ab soxna muy mucc nga ne doo ko jàppale ak la ñu def soxna astu soxna sa Louga maanaam mu doon mucc nga sàggane ko du benn moo tax critique wax na ci loolu sax critique benn la de mu nekk ñàkk éthique manque d'éthique wax fa dëgg benn la de ki nga war a jàppale mbir mu am doom jàppale woo ko ak ki nga xam ne peut-être négligence la ñu wax moom moo tax jàppale ba bakkanam des si benn la mais critique moom it journée noire moom it journée noire la ñëw ñu ñëw ci yéenekaay bi di L'As Quotidien mafia kàcc bi nga xam ne nee nañu ndax mbirum jaay doole la mbirum defante moo leen tax a jóg am fu mu nekk nii ab révolution bu yees la lu mu ci manti doon yéenekaay bi def na ci ab taxaw seetlu Barthélémy Dias ak emploi yi nga xam ne jot naa recruter ki nga xam ne mooy capitaine Touré ak Guy Marius Sagna moom na dafa mel ni loi bi fu mu nekk nii dafa gàntal aw yoonam de dafa mel ni loi bi fu mu nekk nii daf koo freiné ci recrutement yooyu joxoñ naka ci baaraam ñu jàll ci li nga xam ne rek moom mooy danger bi ñuy wax danger de mort ci grève de la santé tey pharmacien yi tey ku fi amoon ordonnance bu nga xam ne nii tey boo jëlul sa garab wala benn diabétique moo waroon pikiiru Diouf Sarr lañ joxoñ baaraam te diabétique boo doon te pikiiru tey ji nga dem mu wóor na ne amatoo li ñu koy waxee seen produit bi ñuy pikiiroo nga dem ci pharmacie bi fekk mu tëj insuline bi voilà nga dem ci pharmacie bi fekk mu tëj nooy def boo ko jëlul da ngay dee peut-être mën na yegg fenn fi nii da lay daaneel donc pharmacie yi bu ñu tëjee kenn mënul jënd ci garab boo amee biiru tàññ wala feebar bu nga xam ne ni boo jëlul sa garab si saa si mën na la am fu mu lay yóbbu grève bi tamit danger lay nekk ñoom pharmaciens yi en tout cas ñoom it si àjjumay tey ji àjjuma noir la ñu wootee donc tëj nañu 8h ba 15h Allahu akbar 8h ba 15h jàppale ne loolu la ñu wax ba tey moom journée noire 24 heures. li ko sabab itam faaw nañ koy leeral li ko sabab itam ak jaay doole bu doy waar la. ñoom loolu la ñu wax. fii nga nekkoon di exploité. ay travaux dafay am déplacé wu dem fee. nga noppiwaat ñëw ñun la doo fi toogaat faf jël sa licence parce que keneen a ko war a exploité. moo tax ñoom ñu jàppal tànk seen naataango. pharmacie bi. aja te ki ko war a exploité waat ñoo ko jox moom mooy kan. ñu dem ci alerte ban doole la am ci dëkk bi.
dinañ ci ñëwaat est-ce que moom nit ñi. moom nit ñi. est-ce que bokk ñu jiit tax na nga jiite nit ñi. dëkk bi jaay doole bi moo amul fenn. jaay doole baaxul. ay yow dëkk bi pharmacie yi doyul ngay wàññi te déjà pharmacie yi bariwul. ngay nangu ay autorisation. ayca ñu dem Diouf Sarr itam. te lépp Diouf Sarr la maam Diarra. pharmacie yu vide yi nag. yu vide yi. pharmacie yi. te pourtant. muy yéen pendant ce temps garab yaa ngi dugg de. ma ne am nay garab yoo xam ne ngay wër a wër ba sonn balaa nga cee jot. faux médicament yi di dugg ci dëkk bi nag. am na gox yoo xam ne da ngay dox 20 kilomètres pour mën a am gis bi sëñ bi bari na fa ñoo ngi fépp ay ci alerte la ñuy jàll ci xiif gi nga xam ne nee nañu moo ngi yor réewum Sénégal. xiif gi fu mu nekk nee nañ sax samp na ndëndëm ndax si 46 départements yi nekk Sénégal 13 yi boo fa demee dundu gobar jaar ci la ñuy def. maanaam togg añ tubb sa reer 549 000 personnes dans l'incapacité d'assurer les ñetti doomi pend naar. ndékki añ reer 549 000 personnes yu nga xam ne. 549 000 personnes. voilà ñoom la ñu xëy na dafa manqué benn zéro. nee na ñu mën nañoo matal ñetti doomi pend naar yi maanaam ndékki añ ak reer dañuy togg añ tubb ca reer. amaana sax am na kër yoo xam ne ndékki bi moom xale yi di jàngi école rek lañ ko assuré ñi si des ñëpp dañuy débrouiller seen bopp président Macky Sall nag nee na ku yeboo ku nekk na téye numéro téléphone am te def ci réseau transfert yëpp te xam ne à tout moment mën nga jot message man ci laa bokk message bi xéwal parce que président Macky Sall Macky mbaa du yónnee nit ñi ay 40 125 ay 250 40 milliards lay décaissé semaine bi dans une semaine donc xam naa dina baax ci Korité gi via les réseaux de transfert d'argent pour soulager les populations donc bee boo ngeen am réseau yëpp waaw te xam ne à tout moment message bi mën na wàcc nga jot sa xéewal bu nga xam ne nii ci 40 milliards lay bokk en tout cas man ci sénégalais laa bokk sénégalais yëpp la wala dañoo recensé dañ xam ni xiif gi fu mu ñëpp la am na fichier Sénégal yaram bu màggat na boo jëlaatee metti waaw ñëpp xiif leen lañ wax donc nag ku nekk ñëpp xiifuñu nag ay fakkiir ñoo xam ne xiifuñu de fakkiir ñoo fi ne donc nag nee nañu ku si nekk na yor numéro te xam ne à tout moment mën nga jot si li nga xam ne mooy message bi ñu jeexalee Yacine ak député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye 2 ans de prison 3 mois ferme la ñuy sàkk am na yéen kaay boo xam ne kon nag mën nañ leen bàyyi ndax li ñu toog fi mu nekk nii ci kaso bi bu ñu ko fàtte est-ce que matul 3 mois li nekk ci kaso bi bu matee 3 mois réquisitoire bu procureur bu fekkee dañ ko topp donc nag ñoom 3 mois yi tëdd nañ ko ba noppi kon dañuy génne léegi laaj moo di am na ñoo bindoo certificat de mariage yi am na ñoo doon joxe extrait de naissance yi am na ñoo doon distribuer li nga xam parce que passeport diplomatique ñëwuñu rek joxe ko noonu ñooñu lépp kon day naxasaay ñu jël ko nëppal ko mu jeex procès bi kon fii lay yem très bien Sénégal la ñu nekk ci wàllum justice waxuñu dëgg procès bi fii lañ koy def nëppal mu jeex comme ça nii très bien waaw après nag beneen problème bu amaat rek ñu xool ni ñu koy lijjantee dañ doon yëgal ni ñu ngi génn après ñu xool ni ñu koy lijjantee rek si yeneen dossiers yi dossier yu mag a mag kay dossier santé bi rek scandale la gëm sa bopp rek carburant bi soo ko gëm sa bopp ñàkk jëriñ gëm sa bopp ak xam sa bopp coalition PDS gëm sa bopp xam leen seen bopp aywa dañu jàll ci xibaar yi merci beaucoup Fabrice Ngima ba lundi incha allah dañ ci ànd Hadj Mansour ak Mamadou Fofana Mame Mbaye Ndiaye léegi lay doon incha allah. salaamaaleykum Mamadou Biaye ak mu àndal di député yi ñu doon tuumaal ci wàllu njuuj njaaj ci passeport diplomatique toppeekat ba ñaari at yu ñetti weer dañu koy tëdd la ñuy sàkku dàq nañu seenub atte des na ko xam beneen yoon ci dogalub attekat ba lu mooy loolee itam perturbation ci secteur santé liggéeykat yi yoota duñu ko dellu gannaaw ci seen xeex ba ñu entamé ngir jàppale seen nattangoo yu ñu bëgg sacrifier fële ci diwaanu Louga li ma ta fàttali itam di tey jii pharmaciens yi ñoom itam seen syndicat bi leen boot muy pharmacie privée du Sénégal daañu entamé grève 8 heures door nañ ko tey jii kon ku ñu bindoon ordonnance bu yóbboo nga xam foo koy jëndee jee gars yi dañoo banque seen loxo ba 15 heures ak jaay doole la ñu nemmeeku gubaaye ko ci Abdoulaye Diouf Sarr xibaaru sport dinañ ci dellu soit faram fàcce ko yéen kaay lañ koy ndax keppeek moom lay ci bundooy faram fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye. Voici Trafic News. Voici Trafic News. Abadiata. Merci Abba, à tout à l'heure. Aywa Mam.
Atia Yacine waxtaan wi dañu koy door ànd Cheikh le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop ak Mamadou Fofana le pertinent ñaar at lañ leen war a rek maanaam teg loxo ba noppi ñetti weer yi nga xam ne dañu koy tëdd en tout cas.